bana na mi ci mi sawante frère ya rabbi armalé né mo ñu ka froké suñu mbokk yu deddu adina yalla na len yalla yërem addugal lañ ci xaré lañ ci ci aljana ci barké muhammad sallallahu alayhi wa sallam alma ali né mo ñu ka froké ki la muhammad sallallahu alayhi wa sallam ko mo na parko ya rabbi sa sa tuu daawda armalé jaar ke ndiya kep ko am tawte yalla na yalla jox yalla fogu sa bop ci barké muhammad sallallahu alayhi wa sallam kepp ko xamanté tamit da ngay out liggéey moy sa njabot yalla ko yalla jox liggéey ku nekk ci liggéey yalla la yalla baye fofu ci barké muhammad mo mo ne di mbaabe do ko ñu yaar bi almalé do ko kenn do diar ñalé do ko kenn do diar almalé ya sabati jeetu ki la muhammad sallallahu alayhi wasallam ko mo na almalé hadir fi ni almalé di mbaal bi la hadir fi yalla yalla ubbi ko wa ci ñepp ci barké muhammad e njabot yi di nga xamné dañu out liggéey kepp ko xamanté xalé nga yangi daan doole yalla la yalla